dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz SN TV dal leen ak jàmm ci xibaar ñu daal di àddu wax ci kàddu yi nga xamante ne ñii activiste bu mag bile di wéy ci turu Guy Marius Sagna daal di ne ko yékki nekk en même temps député foofee ci assemblée nationale à travers page Facebook am daal di ne nga xam ne ni rek foofee ca diwaanu Ziguinchor Ziguinchor maanaam ñi ngi utiliser ay ambulance te ñu koy utiliser du ñenn ñu dul ñi nga xamante ne ñi ñoo di force de l'ordre yi maanaam takk der yi te ku ne xam na ni ambulance personnel de santé yi ñoo ko waroon utiliser te loolee nag nee na kenn mayu leen ko ku dul njiital réew mi di président Macky Sall di bàyyi takk der yi di utiliser li nga xamante ne ni moo di ambulance pour mën a jege foofee ca kër Ousmane Sonko pour jàpp ko pour mën a tromper li nga xamante ne ni nag ñoo di vigilance ñi nga xamante ne ni ñoo barricade kër Ousmane Sonko te moom mi lee ma nga xam le ni rek jot ci Ousmane Sonko dana daal di jafe lool ndaxte jeunes yi nga xamante ne ñoo fa nekk ni ñu barricade kër Ousmane Sonko daal di nay am sécurité bu baax a baax waaye moom mi leen nag di Guy Marius Sagna nee na loolee rek day jéebaa li nga xamante ne ñoo di ambulance ya nekk foofee ca diwaanu Ziguinchor ndaxte rek manifestant yi mën nañoo jaawale ñi nga xamante ne ni ñoo di ambulance yi ak ñi nga xamante ne ni ñoo di takk der yi te loolee nag kenn waralu ko ku dul njiital réew mi di président Macky Sall nee na loolee nag mu nekk lu doy waar jamono jile takk der yi di utiliser li nga xamante ne ni moo di ambulance ngir mën a jot ci njiital Pastef di Ousmane Sonko.